salaamaaleykum ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm rafetlu seen ànd ak ñun ci ITV ñeent fukki simili ak juróom moo tegu ci juróom-benn waxtu bisimilah leen ci xabaaru marax yi li ci gën a fës ëllëg ci samedi gi yem ak benn fan ci Europe mais ñuy màggal ci àdduna wërngal këpp bés bu ñu jagleel liggéeykat yi waaye nag Sénégal mu mel ni kon mbir mi daal dañ ci xaw a daal di tayal la ko sabab nag nee nañu kon ñaari mbir la bu njëkk mooy weeru koor wi teeru ak mbas mi ci Sénégal ba ci des nag nee nañu kon lépp luy séer bu njàmbat ba tey des nañ ci indi saafara loolee tax nag ñoom daal ñu xaw a sofantal wi la feet ci ñenn ñi dañ ci ànd ki leeral ak Abdourahmane Ly ci ndorteelu xabaar yi bu calande département bu Mbour léegi dañu daal di amee kon ndox gi daal di walangaan ndox mu sell sax bu neex loolu nag ay liggéey loo xam ne ñu ko daal di sumb ngir rek tuyaux yi daal di ko gën a yaatal ginnaaw KMS 3 yi nga xam ne dana dem ba lawal bànqaasam ca dëkk ba foofee nag jàppale ne kon ñëpp ñi nga xam ne liggéey bi kon dañ ci daal di loru dañ leen daal di ndàmp waa SONES ñoo ko daal di xamle dana ci digg ni mu gën a yaatoo ci biir xabaar yi ak Moutaga Kane tàll wi ba tey di faat bakkan ci Sénégal ndax diggante atum 2015 jàpp 2018 lu toll na ci juróomi junni nit ñoo ci ñàkk seen bakkan ñu def taxaw seetlu ci loolee lan moo ko sabab ñu bëri nag ci askan wi yu jot a laaj nee nañu kon bokk na ci njëkk mooy dem beeg dikk bi rawatina kon tàll bi dafa daal di baaxul waaye tamit sirimaani bokk nañu sant seen loxo kon bokk na ci li ko bokk li ci waral rawatina nag comportement yenn chauffeur yi ci kaw tàll bi bokk na tam ci li waral l'accident yi mel ni tulleeg male ci Sénégal daan ci ànd ak leeral ak Cheikh Diop loolee kon mbokk yi moo gën a fës ci xërum xabaar yi nees kiis bu jàlla ànd ñul ci faram-fàccee. ñu sant leen bu baax mbokk yi gërëm leen ci ànd beek ñun ci ITV xabaaru marax yi des ko door ak lakk gën a waxoon moo am ci hôpital Fann bu Ndakaaru ñoom nag kilifa yi jot noo addu ci mbir yi iri ci leeral nee nañu nag loolee du tàkk du lakk ndax dañu waxoon ne kon centre bi nga xamante ne ni daal fa la muy centre réanimation fa nga xam ne kon ñi amee Covid 19 lañ fa la ñu nekk ngir faj leen moo doon tàkk ñoom nag indi nañ ci leeral ndax nee nañu kon ay lakk-lakk du lakk-lakk kon ay saxaar rek moo doon jolli ca bërëb waaye nag ten nañ ko daal di teg yoxo ba rek daal di ko maîtriser bu sukkandikoo ci kilifa yi ñoom nag jot nañoo indi leeral ci lépp li nga xamante ne moom moo amoon ci wàllu woowu kon dàq nañu xabaar bi wasaare woo ci ëttu taskatu xabaar yi nee na kon l'hôpital bi rawatina kon fa ñu doon fajee ñi amee Covid 19 dañ doon lakk loolee lépp kon dàq nañ ko indi leeral ci wàllu wi du ñàkk dañ ci indi leeral daal di ko yaatal ñu mu gën a yaatoo suñu yeneen jotaay xabaar bu ci àllande ak directeur hôpital bi nga xam ne moo jot a indi firnde yooyu le maa ngi ko junj ci doorteelu xabaar yi ëllëg ci samedi gi yem ak benn fan ci weeru mai atub 2021 mu mel ni kon Sénégal rawatina kon ci àdduna wërngal këpp la ñuy màggal bés bu ñu jagleel liggéeykat yi waaye nag fii ci réew mi mu mel ni kon mbir mi dañ ko fas yéene dañ ko xaw a sofantal bokk na ci li ko waral mooy mbas mi ci Sénégal lompoñoon bu baax a baax xëy mi waaye tamit li nga xam ne moom mooy ñoom nee nañ kon njàmbat ñuy teg ci kaw taawul njiitu réew Macky Sall ba tey yu ci bëri des na ci indi saafara waaye tamit bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne kon ñoom liggéeykat yi ñu ngi ko daal di amee rawatina kon ci liggéey yi daal di tënku loolu lépp bokk ci njàmbat loo xamante ne nii dafa tax ba waxtu wi ñu daal di kon xaw a découragé ci fête boobu la ñu ant yi leeral ak reportage bi Abdourahmane Ly. bu weesoo salaire gi ñuy jot ci waxtoom ñi leen di ay agent wu UCG lu ñuy ñaxtu ci seen liggéey bëri na loolu waaye muy ay ñaxtu yoo nga xamante ni taxul benn yoon ñu toog rek di seetaan Déné Sarr ngi woo nguur gi ci mu taxaw ci seeni bëgg-bëgg yi nga xamante ni yàgg na loolu. premier bi dafa tombé ñu doon laaj ay doléance su ama Sénégal nga xam ne yàgg na. dégg nga mooy état bi daf ñu amuloon xaalis bu bëree defoon nañu sax benn marché temps yi passé bon donc ba pare doléance li ñu bindoon daaw li ñu réglé woon daaw yëpp mu ngi pare dégg nga dara changé wul lépp ngi pare dara changé wul donc tamit bindaat tamit man pour man daan vraiment coono la parce que li ñu soxla ren bindoon nañu ko daaw jox leen ko réglé wuñu ci dara. loolee waral bi yoon syndicat bi nga xamante ni fa la bokk fasul yéene yóbbu cahier de doléance ca palais présidentiel jébbal ko njiitu réew mi. moom ak El Hadj Kébé kii la nga xamante ni gestionnaire la ci wàllum BTP ngi xamle ni biir këram la ko fas yéene féete. toog en famille conseiller mes enfants wax leen lan mooy 1er mai n'est-ce pas wax leen fête bi fan la jógee ak lan moo tax 1er mai am maanaam fête travailleur bégal travailleur ça c'est important 1er mai mooy bégal travailleur yi ñeemoon ay revendication ñu propose seen revendication seet nan lu leen mën a joxe ay campagne pour ëllëg ñu gën a góorgóorlu. keneen ki nga xamante ni fête du travail bi ci anam gu simple la ko fas yéene féete moo di Pape Demba Thiam mu sëgg si ay kayitam yoo nga xamante ni à la traité la soxal mu ngi xamle ni fukki at ak ñeent def na ko si ñaari société gardiennage yoo nga xamante ni benn yoon amoo si bulletin de salaire. jafe-jafe
yu métti sax parce que li ñu lay fay demeewul noonu d'accord da ngay taaba fu ne nga dugg fa fii ak yooyu yëpp jaarul yoon. Sénégal fii dara jaaru fi yoon dara mais man aw ma impression aw ma dara laa am. kile di ab ndongo moom fasul yéene benn yoon dépendre ci kenn Yacine Ndiaye léewu yoo ci wàllum restauration lay yëngu lépp ngi dooree ci weeru avril ci atum 2020 bés bi nga xamante ni ci la jot rappelu boursam. bi ma jotee sama bourse si laa jël benn partie ma commencé sama business mais man nag dama yàgg bëgg affaire togg si sama yaay laa jëlee loolu du coup tout le temps dama ko doon xool muy defar ak yooyu léegi man tam ma dem ba si yàgg ma nekk si ma bëgg affaire togg bi comme moom après je me suis dit pourquoi pas ma dugg si wàllum togg bi ak yooyu comme que am naa si ay base et tout. ñaxtu yi la liggéeykat ngi tënku si ñu jàppale entreprise yi nekk ci réew mi. muy mbir boo nga xamante ni ci seen xalaat yombul nga gis ko fi ak lii di anam bu ñuy liggéeyee ñu mën ko waxit conditions socio-économiques yi muy mbir boo nga xamante ni jafe na fi loolu. Abdourahmane Ly jërëjëf des ba tey ci liggéeykat yi xam nga ne nag fête bi ëllëg la waaye nag mbas mi itam lompoñal lu baax xëyub Sénégal waaye nag jàppale ni ñoom ñi nga xam ne ñoo liggéeykat yi nag nee nañu dutee danañu leen dégg seen njàmbat yi nga xam ne ba léegi des na ci indi saafara rawatina waa UDTS ñoo ko daal di xamle ki yor seen kaddu di Abdou Aziz Sy moom mooy seen trésorier général ñu teewli kàddoom ci micro Mamadou Lamine Fati. mooy yooyu nga xam ne moo am ci code des investissements bi moo tax tey entreprise bu taxaw rek wañ loxo liggéeykat yi wañ loxo syndicat yi xeex ak ñoom ba syndicat yi amatuñ doole tey ndax travailleur bu fekkente ne yow da nga nekk en sursis 3 mois sursis la kon doo ñemee syndiqué boo ñàkkee syndiqué ku lay défendre lu leen neex njaam la ñuy teg sa kaw loo waroon a bañ doo ko mën a bañ loolu ñu code des investissements bi dañu ko war a xoolaat ñu harmoniser le code du travail qui est un code protecteur parce que mënuñu signer la convention 97 signer la convention 98 signer la 135 la protection des travailleurs le délégué du personnel xëy encore le code des investissements qui est une loi d'accord ñëw bëgg mettre en cause ñu des d'accord wuñ ci te li ñu gis ci tël nañu ndax li ñu gis ci proposition yi état def pour la révision de cette convention de ce code mooy ay propositions seulement concernant les affaires financières et fiscales alors que des propositions progressistes pour les travailleurs pour le progrès social gisuñu ko ci moo tax ñu ngi profité woo travailleurs yi ñu mobiliser wu davantage woo les centrales syndicales ñu nekk benn parce que fi ñu jëm bu fekkente ni amuñu fu la taxawuñu lañ sacrifier les travailleurs et l'UDTS ne sera pas partant pour ça yaakaar naa Sénégal ñëpp d'accord nañ ni fii ñetti at yi passé yëpp benn syndicat enseignant wala santé wala dans le secteur justice ñooñu ñëpp amatuñu revendication ñu sur la table c'est des revendications yoo xam ne bu yàgg lañu ko posé woon amoon ay accords tey le combat c'est respect des accords loolu nag gàcce la mais ce qu'ils ont fait c'est des gens responsables syndicalistes yooyu responsables xam nañu réew mi dafa toll ci jafe-jafe y a une crise sanitaire mu métti kon ñu jàpp nañu waruñu poser benn revendication mais ngir yàlla nañu respecté li nga xam ni état signé woon na ko wala employé signé woon nañu ko ak ñoom loolu mooy combat bi aujourd'hui nawetu teru waaye nag li nga xam ne moom mooy office national de l'assainissement du Sénégal di ONAS jël ay matuwaayam ngir rek bañ benn jafe-jafe gane si askanu Sénégal war nga këpp rawatina ci banlieue ba tàmbali nañ kon liggéey wi ngir rek fexe ba askan wi daal di du muy kook mbëkk mi mbënd mi ngeen baal ma ñoom nag daal nañu kon deesalaat bu baax système bi ngir ndox mi di mën a dem ak a dikk ci benn gàllankoor du ci daal di amee loolu leen daal di xamle moom directeur bu ONAS ginnaaw kon ma ngoon ci banlieue bu Dakar ñu ànd ci leeral ak Mamadou Lamine Fati. ngir waajal nawet wile ba mbënd mi bañ a sonal askan gile te ñu fàttandi rigol yile ci bërëb yi nga xam ne da doon taa loolu le directeur bu bees bi nekk ci office national bu assainissement bu Sénégal demoon xool yi. wax ne rek canalisation yi nekk foofu yëpp day dem déverser directement ci canal 4 bi canal 4 bi aussi bu ñu prévoir ni dañ ko curer donc bokk na ci programme bi nga xam dañ ko curer ak yeneen canaux yoo xam ne vraiment c'est des canaux de drainage d'eau pluviale donc à ciel ouvert mais beneen fànn bi mooy am na benn projet bu nga xam ne état du Sénégal def na ko fa à travers l'ONAS mooy projet de renouvellement réseau bi parce que comme ni mu ko waxee réseau bi dafa yàgg donc projet boobu actuellement réalisation bi mu ngi en cours mais d'ailleurs daa dem ñu séparer carrément ñaari réseau yi réseau eau usée ak réseau eau pluviale donc kooku vraiment dana apporter une solution vraiment ci zone boobu parce que nekkul Médina rek mais Gueule Tapée ak Rebeuss ils sont concernés par ce projet de renouvellement de réhabilitation de ce réseau là. ci doxul nemmeeku bu mu def docteur Ababacar Mbaye moom gis na ne am na ay mbir yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy def lu ñu mel day yàq rawatina su nawet jotee. canalisation boobu li ko gën a sonal mais suuf si ñëw foofu ci biir. donc parce que ndox su tawee suuf si day ñëw
nit ñi même suñ doxee ci wetu canal bi suuf si day doy lâché carrément dem ci canalisation bi kooku nekk na une problématique vraiment du zone boobu côté Guy Sapoti mais mën nañ wax ni ci côté du biir banlieue bi au niveau de Pikine comme au niveau de Guédiawaye donc kooku déjà nekk du problématique mais mu dolleeku ci encore li nga xam ne mooy gestion des eaux des déchets solides yi soo xoolee vraiment li nga xam ne liggéey bi commencé na déjà ci gravats yi dañuy gis vraiment n'important donc tas de déchets solides te kooku aussi vraiment day impacter encore fonctionnement canalisation bi. ngir ñu mën a saytu bu baax a baax li nga xam ne moo jëm si wàllum setal gox-goxaan yi lay rawatina ndoxu taw bi mën a dem bañ a sonal askan gi lay dinañ xaatim ay mbir ak ñi nga xam ne ñoo yore gox-goxaan yi lay suñu sukkandikoo ci directeur bi nekk ci ONAS. donc vraiment nekk na loo xam ne aussi ñi ñu ci gën a jàppale mooy collectivités territoriales yi nga xam ni dañuy jàppale pour jéem a pavé. wala jéem a aussi faire en sorte que vraiment ruelle yi ñu jëm ko goudronner wala ñu def ko pavage. ngir liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy def mu am mucc bu rafet dinañ teg benn comité bi nga xam ne dinañ ci boole képp koo xam ne sa xel màcc na ci wàllum setal luñ si jublu rek mooy ñu am nawet bi nga xam ne ndox du taa fenn dëkkin bi mën a neex. Mamadou Lamine Fati jërëjëf ñu dem ci diwaanu Mbour maa ngi ko junj ci ndorteelu xabaar yi askan wa fa yeewoo léegi kon ñu daal di am ndoxu neex ndax dina daal di kon tàmbali wala ngaan ci dëkk ba bu nu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne bàyyeekoo na ci njiitu SONES ñoom nag nee nañ kon réseau adduction d'eau bi la ñu fas yéene yokk bu KMS 3 ba mu law ca dëkk ba nga xam ne kon askan wi yëpp dañuy mën a am ndox mu neex ñoom nag nee nañu képp koo xam ne liggéey ñu sumb foofee nag loru nga ci dañ la jox ay ndàmpaay loolu la ñu daal di xamle ñu ànd ci leeral ak sunu ndaw ci diwaanu Mbour géej mu tegaakan Sébikotane la war a jóge ñëw fii ci Petite Côte muy ay canalisation yu rëy rëy ngir mën a indi ndox ci département de Mbour. Nous avons interconnecté le. fexe nañu ba lëkkale département de Mbour ak réseau Kër Momar Sarr ngir loolu am namm nañoo taxawal ay canal yu mag a mag yu war a bawoo Sébikotane dikk fii ci Petite Côte namm nañu it tabax ay ndaa yu rëy ci biir suuf fële ca Diass rawatina nag ci aéroport international Blaise Diagne. Diass à AIBD particulièrement. ñi jiite SONES laata ñuy tàmbali liggéey bi dàmp nañu képp koo xamante ni loru nga ci installation yi le romb fi tuyau di romb ay nit la fay nekkoon ñi nga xam ne gañ fa doon daan seen doole. loolu tamit gouvernement bi nii projet bala ñu koy commencé ci fenn ña nga xam ni projet bi lor na leen wala am na si ñoom gàllankoor ngañ leen dàmp ba pare. ngi ñu dàmp fii ëpp na téeméeru nit it yoo xam ni mais ñu si bari ñu ngi fële si Diass. ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite mairie bu Diass jàpp nañu ne liggéey bile dafay jot sëkk. parce que xam nañu ne lii ñuy def nii seen njëriñ la ndaxte Diass problème mu ndox dafa nekk problème boo xam ne problème bu sérieux la ci ñoom donc bi nga xam ne mi tey ñaan nañu gouvernement du Sénégal pour ñu dugal Diass ci réseau KMS 3 bi. jàpp nañ ne loolu mooy régler Diass d'une façon définitive. yokk jéego yi dem ba dëkk ba tedd ba Touba jëwriñ gu ñu denk wàllu napp gi ak lépp luy meññeteef bàyyi ko ci géej gi ma nga fa woon moom Alioune Ndoye waaye nag ay njàmbat lañ ko daal di teeroo ñoom nappkat yi rawatina kon mareyeurs yi la ñu bëgg rek mooy daal leen gunge waaye itam saafara lépp loo xam ne seen jafe-jafe la Alioune Ndoye nag nee na état bu Sénégal du dëñ ngir gunge leen bu ko defee lépp luy seen njàmbat saafara gu yaatu am ci góorand ak loo ciy leeral. mu amal ab tukkib nemmeeku ci Touba jëwriñ ji ñu dénk wàllum napp gi dajeek mareyeur yi nekk ci dëkk bu sell bi mu dib occasion ci Aliou Ndoye mu nemmeekuwaale jafe-jafe yi nekk ci ja bi ñu jaayee lépp lu jëm ci wàllum jën. li ko waral mooy dem ci fa acteurs yi ne fa ñuy liggéeyee xool bërëb yi ni ñu tëddee investissement yi ñu fa def nan la ñu leen entretenir ba est-ce que investissement yaa ngi dox xam nga fii li ma fi xool déjà état def fi investissement yu am solo. li ci ëpp solo mën naa jàpp ni lu mel ne ay chambre froide benn doxu ci loolu xam nga problème ñu wax ma yeneen problème piste bi ñu am problème assainissement bi ñu am ci problème soxla mbaar fi nga xam ne parce que glace la ñuy yëpp te naaj bi buy dem directement ci camion yi day gën a teel a seey et cetera ak yeneen financement bi jigéen ñi wax nañu wax financement yooyu yëpp baax na ma koy dégg acteurs yi wax ko ma déggal ko sa bopp. ci lu jëm ci wàllum bëgg-bëggu mareyeur yi nekk ci Touba jëwriñ ji ñu dénk wàllum napp gi dalal xel yi. Pour vous dire sur les camions, ce sont les mareyeurs. Le mareyeur habituellement a besoin de camions pour travailler, donc c'est une doléance qui revient.
comment l'État peut les. mareyeur ku nekk xam na ne soxla na lii di camion frigorifique loolee tax nag ñun état dinañu xool naka la ñuy def ba gunge leen ci liggéey bi ñooy fexe ba jën yi egg ci gox yi nga xamante ni ñoo gën a sori ci réewum Sénégal loolu nag tax na ci suñu waruwaay ñu def ci suñu kéemtulaay kattan. Avec l'usage de la glace et autres, mais on a compris qu'aujourd'hui le mareyeur c'est lui parfois qui fournit même la glace au revendeur qui est dans le coin le plus reculé du pays. Donc c'est un rôle extrêmement important. Aliou Ndoye yokk ca ne fonds force Covid-19 yi ñu jagleel ñi yëngu ci wàllum napp loolee ba tey jile mu ngi wéyandi. On a rappelé que parce qu'on a parlé de financement lié à la Covid-19. Ils ont rappelé que. wax nañ fi mbirum financement Covid yi ci loole nag ñuy fàttali ne xaalis bi ñu jagleel suñu ministère tëjuguñu ligne bi nga xamante ni moom la ñu ubbi woon ngir financer ku ci bëgg nag da ngay daal di jege ci gouverneur moom dina fexe ba dossier yooyu egsi ci ñun bu ko defee ñu financer la. Les informations ils verront avec les personnes en charge de cette question pour remonter leur demande. fexe ba sàmmonteeg cetaayu marché yi naka noonu it bàyyi xel infrastructure yi lee loolee di xememteefu jëwriñ ju ñu dénk wàllum napp gi ginnaaw ba mu amee woyal ab tukkim ne mekkoom ci bët Saalum mu réew mi lee. góor nag doo jërëjëf napp gi nag ku ko wax rawatina jën yi sa xel dem ci la koy seddal Sénégal am xememteef daal di soppi lépp lu jëm ci ay jumtukaay ci wàllu woowule ndax nag lu toll ci fukki junni frigidaire ak climatiseur kon danañ ko daal di yeesal ak i jumtukaay yu mucc ayib yoo xam ne dana bàyyi xel nit ak ndëkk wëram waaye tamit fexe ba lépp loo xamante ni moom mooy la ñuy jëfandikoo ci courant daal di wàññeeku bu baax a baax loolu nag projet la boo xam ne AEME moo ko samp ci Sénégal xememteef nag mooy fexe fii ak 2024 lu toll ci ñaar fukk juróomi milliards ñaari fukki milliards sunu xaalis daal di kon am ab yaxanal boo xam ne état bu Sénégal dina ko ci daal di def ñu teewlu ci Mamadou Dieng mi teewul seen ndaje bi nga xam ne jagleel nañ ko wàllu woowulee. ngir yaxanal courant naka noonu itamit sàmm alam gi kër gii di AEME lal ab plan bi mu tuddee yaxanal 2019-2023 projet bii di Ecofridge ñu indi ko ngir soppi réfrigérateur yeeg climatiseur yi ngir yaxanal waaye itamit sàmm alam gi. projet boo xamante ni dafa ñëw ci waxtoom projet la boo xam dafa am ñaari impact bi ci njëkk mooy day yaxanal énergie waaye beneen bi ci topp it moom mooy environnement bi daf koy aar ndaxte ñëpp xam nañ ni gis nañ ni environnement dañ ko agressé ci fànn bu nekk te environnement dafa am solo kon mu nekk programme boo xamante ni dina permettre ménages yi ñoo am ay équipement yoo xamante ni équipement yu performant la en termes de consommation d'énergie mais équipement la yoo xamante ni aussi dafay aar jaww ji. jëwriñ ci ñu dénk wàllum alam gi ne projet bi bu ñu ko toftalee ci programme ozone loolu dana tax ba Sénégal sàmmook liggéey yu mu amal bitim réew ci ne dana aar couche d'ozone. ci wàllu environnement projet bi daf ñuy permettre ñu doxal li ñuy wax protocole de Montréal maanaam mooy xeeti gaz yi nga xamante ne dañ koy utiliser ci wàllu réfrigération te mu am jeexital ci li ñuy wax couche d'ozone. bu loolu weesoo aussi c'est un projet boo xam ne ci wàllu changement climatique daf ci am solo lool day impacter suñu consommation énergétique te suñu consommation énergétique bu wàññeekoo gaz à effet de serre yi nga xam ne dañ koy émettre maanaam saxaar yooyu nga xam ne mooy indi changement climatique aussi day wàcc. kër yeeg bërëbu liggéeyukaay yi ñoom danañu mën a jot ci yile jumtukaay gannaaw ba ñu leboo ci benn ci banque partenaires yi. ñi nga xam ne ñoo am compteur Woyofal ñoom ñoo ciy mën a bokk booy fay. booy chargé sa Woyofal ca ngay fayee sa bor ñu lëkkaloo ci ak Senelec pour mettre en place dispositif boo xam ni dana tax ku bëgg am équipement di nga ko mën a am banque bi dana la jàppale. ñun danañu financer phase bu njëkk bi te pare nañu aussi pour financer phase yi ci topp. AEME ak ñi mu seqal projet bi xaatim ay déggoo seen biir loolee ngir yeesalaat jumtukaay yi ci wàllum électroménager projet bi di dugg ba léegi ci amendement bu Kigali Sénégal ne dana wëyal plan bi ngir aar couche d'ozone jéego yooyu ak yeneen yu muy àndal bu anto 2 millions nit mucc ci canceru der ci àdduna bi at mu ne loolee fii ak atum 2030. or phosphate ak zircon yokk bu baax ci Sénégal ci lañ koy daal di jëfandikoo bu mel ni kon yokkute gu yaatu maanaam téeméer boo jël juróom-ñaari kon daf ci daal di yokk ci li nga xam ne kon moom la ñuy daal di produire fii ci Sénégal xayma gi nag def nañ ko di natt gu yaatu jëm ci secteur mine ak géologie atub 2020 loolu nag nekk mbir moo xamante ne nag ñu ngi ko daal di amale ci revue annuelle bu 2021 lépp nag ci wàllu woowu kon dañ ko jot a validé Omar Sarr mooy jëriñ gu ñu dénk lépp jëm ci wàllu mine ak géologie ñu tawli kàddoom ci micro Babacar Seck. xam nañu gis nañu évolué am na évolution ci production bi gis ngeen évolution
yu ñu am si or bi yu ñu am si zircon bi yu ñu am si phosphate bi mooy projet yi nga xam ni PSE daf koy xool mais am na yeneen projet yi nga xam ni bien sûr bokkul si PSE bi mais en tout cas gis nañu ni am na ay jéego yu am solo yu ñu am xool nañu si jéego yi si projet yu suivre yi am na au moins 4% yi nga xam ni am na évolution entre daaw ak ren si production yu ñu am yi maintenant am na yi nga xam ne aussi war nañu ko gën a xoolaat mooy recommandation yooyu ñu def am na ñu ko gën a xoolaat war nañu xool si mbirum or bi nan koy fexe bay export bi ñu woowee exploitation artisanale mooy orpailleurs yi yu am yi si région Kédougou ak région Tamba ñu xool lu leen di gën a boole ci liggéey bi ñu gën leen jàppale pour ñu gën a taxaw loolu am na solo ci proposition yu ñu def fii la war na aussi si lu ñu si def ñun du ñooy contrôler ñooy surveiller activités yi il faut que ñu am ay système yu gën a moderne am na xam ne adduna bi dafay évoluer am na yu bëri nga xam ne léegi mën nañu ko def il faut que ñu moderniser suñu activités yi. Cour de justice bu CEDEAO joxe dogal état bu Sénégal ngir mu daal di dakkal parrainage bi fii ak juróom-benn weer mu mel ni kon loolu askanu Sénégal ñu ëpp ci ñoom nee nañu kon ànd nañu ci dogal boobule bu CEDEAO waaye nag ñeneen ñi tax jàpp nañu kon li nga xam ne moom mooy Sénégal yàgg nañu woote te doo am benn jafe-jafe ba tax ñoom seen sàkkuteef moo ñu daal di ko dindi ñeneen ñi nag nee nañu kon la ñuy naqarlu mooy parti yu bëri jala ñëw fii ci Sénégal ne nag foofu ñu dakk ndax ñu indi ci saafara reportage Pambay Diaw Augustin Manda. yenn ci Sénégalais yi ñoom ànd nañ ci demande bi nga xamante ni moom la Cour de justice CEDEAO def ngir rek Sénégal daal di génne parrainage ci élection yi kii nag ñu taseeg moom mu ni xamal rek ne candidat yu bëri mësul indi jafe-jafe ci ay élection ba tax parrainage bi moom amu fi benn njariñ. pour man ci sama xalaat candidat yu bëri ak ñàkk bëri ñoo yem ku nekk yaay choisir seet la doy après nga wote après nga jël sa carte après nga wote waaw ku nekk daal yaay seet loo doy waaw parce que candidat yi mu bëri ak mu ñàkk bëri ñoo yem ku nekk yaay seet loo xam ni c'est choisir la mu nekk sa candidat léegi après nga wote ko. kii nag xam ne parrainage bi naam baaxul waaye tamit war na noo xool nan la ñuy def ba limiter candidat yu bëri yi. man loolu ànd naa ci parce que parrainage bi c'est un peu discriminatoire soo xoolee je dirais même pas un peu sax c'est discriminatoire parce que ni ñu koy defee nii moom vraiment ça pose problème maintenant nag waruñu bàyyi élection jot ñu am une 50aine de partis wala 100 partis loolu c'est trop il faut ñu limiter partis yi. parti politique yi li muy bëri du ñëpp ñooy dem élection ki ko xamle di étudiant bi moom mi nga xamle ne ñu ci bëri rek coalition la ñuy demee. ma ne parrainage bi daal li ma ci gis. mooy méthode la boo xam ne dañ ko tegoon rek juste pour éliminer benn ay adversaires politiques quoi parce que buñ nekkee ci démocratie war a organiser ay élections yu libre transparent yi nga xam ne tout candidat tout citoyen sénégalais électeur bu nga xam ne moom bëgg na doon candidat am possibilité pour doon candidat dañ ko war a bàyyi mu doon candidat. parrainage nag ñu ngi ko amal Sénégal bu njëkk ci élection présidentielle 2019 bi. Pambay Diaw Cour de justice bu CEDEAO dafa jël ay wareefam loolee ay kàddu la bàyyi ko ci maître Bassirou Ngom nekkoon ganu kenn askan wi ak ma El Hadj Malick Cissé moom nag jàpp na ni daal Cour de justice bu CEDEAO dogal gi duñu ko jëfee waaye nag nee na lii nag di dakkal gi ci parrainage bi moom xel xalaatu ko waaye nag mënees na ci indi jooyanti loolee ay kàddam la moom maître Bassirou Ngom ñu teewlu ko ci micro El Hadj Malick Cissé. xam nga parrainage. oui si processus démocratique la bokk. Sénégal di ko def Côte d'Ivoire di ko def Bénin di ko def ñeneen di ko def. donc loolu si CEDEAO rek dëkk yu bëri ci CEDEAO dañu def parrainage. démocratie réew élection réew processus électoral réew boo ko bëggee nat nga bëgg ko nat ci benn rapport entre nombre d'électeurs yi am ci dëkk bi ak nombre de partis politiques yu am ci dëkk bi nga déduire ne comme nombre d'électeurs yi mu am ci dëkk bi nombre d'électeurs yi ñoo am 6 500 000 te 300 partis politiques ñoo am. ça veut dire que boo defee rapport bi dina am ñoo xam ne dañ mën a bokk élection. loolu mooy raisonnement court bi loolu du droit loolu mathématique la. parmi les moyens qui ont été soulevés par le requérant. oui dañ jàpp ne coefficient bi ñu jël dafa bëri 53 1%
dafa bëri par exemple par rapport au nombre d'électeurs qui existent au Sénégal. Dire que tey Sénégal day abandonné parrainage gëmuma ko. Dama lay wax position état du Sénégal ak Sénégal aussi nu muy doxee ci démocratie nu muy doxee ci application loi nu muy demee ci processus électoral ci processus démocratique. ma bëgg la wax ne il est très possible qu'au Sénégal dans l'avenir si ay concertation parce que quand même am nañ occasion am nañ dialogue politique boo xam ne mu ngi déroulé wu boo xam ne aussi am na ay acteurs yu fa nekk état mi ngi foofu opposition mi ngi foofu majorité mi ngi foofu société civile mi ngi foofu mën nañ fa waxtaane ay mbir yoo xam ne parrainage ci la bokk ak yeneen pour améliorer loolu kenn bañu ko état du Sénégal bañu loolu parce que ci la dëkk ci lay def ba fi nga xam ne fii lañ toll. lu jege junniy bakkan ñoo rot ci tali bi diggante 2015 jàpp 2018 xayma la goo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy conducteur collectif des conducteurs professionnels bu Sénégal ñoo ko daal di def loolu nag tax ñu taxaw seetlu lan ma waral kon accident yi takkarnaas ci tali bu Sénégal ñu bëri na ci askan ñu daal di laaj nee nañu kon tali yi ci boobu moo baaxul ñu des nag dañoo jokkal baaraamu tuuma Siroumani ña ca des nee nañu kon chauffeur seen bopp ñoo war a xoolaat seen taxawaay ci kaw tali bi ñu ànd ci leeral ak Cheikh Diop reportage. ni ñu koy nemmeekoo saa su ne ci ngoon si fii ci garage Lat Dior nit ñaa ngi fiy bëri lool ku nekk bëgg a ñibbi laata rek dog di jot ku nekk ngi xaar oto bi la war a yóbbu taximan bii noppee defar lii di pot d'échappement bu otom bi waaye lu aju ci accident yi jàpp ne rek moom ñenn ci Siroumane ñoo jàdd yoon. nit ki bu fekkee da nga ko jox oto ba pare ne ko demee liggéey moom matériel bi la war a calculer ak it lu mu am baax na. mais du calculer matériel bi moom na posam baax rek su posam baaxee bu ñëwee bu paare ne lii laa wax la lii fii kii moom la fekk dara amu ci moom dafa pressé boppam rek matériel bi ñu la ko joxee da nga koy respecté ndax li nga ci am borom amu ko. moom am na permis de conduire waaye yenn saa it day siiru ndaw li yorul oto jàpp na ne l'accident yi li koy waral bokk na ci rek ndogalu borom bi. mooy yoon accident yi mënu si ñàkk ndaxte ndogalu yàlla la quoi accident bu am nañ gëm na rek ndogalu yàlla la ndax gis nañ fi ñoo xamante ne nii ay pilote lañ ñoo xamante ne nii ay ati at ñu ngi dawal bilaa walaay te xoolal léeg-léeg ñu def accident rey nit ndogal la rek nañ jàpp ne ndogal la rek mais daal moytu bi daal moo si ëpp solo quoi. ñi yor scooter te it bokk ñoom tali bi it am nañ ci xalaat. ñoom saa su ne ñoo jànkonteeg ñoom te lu ñuy mel sax dañ koy faral di dund. wala ñaari junni bëgg lu mu am desu poosam du ko def ne kooku soog da koy yomb du xool dara moom xaalis bi rek lay xool loolu moo ko ki moom oto bi nag ki nga xam ne moom oto bi moom day dox si xel mu dalam waaye ki nga xam ne daa ñëw siiru comme tey ma gars yi sa moto sama benn boy na ma booy suba de damaa soxla 10 000 2 000 ba doomu aw ma la moto bi daay noonu dawal course doo amee course dawal day daw course ba daw course boo xamante wóoru ko sax daw yem si police ñu ne ko nip téye mu fay lam yoroon. tali bi mi ngi wéy di faat ay bakkan fii ci Sénégal diggante atum 2015 ba 2019 l'accident yi faat na lu toll ci juróomi junniy doomi aadama ñu ngi ko xamee ci collectif des conducteurs et professionnels bu Sénégal. Cheikh Diop di ko gërëm lu toll nag ci ñetti junni ay plat du ndog yoo xam ne kon KFC da ko joxe te lépp nag nekk ay xéwal yoo xam ne ay ganaar la ko daal di amal ci juróomi rond point yu mag fii ci Dakaru démb kon lañ ko daal di amalee ngir rek jébal ko askanu Sénégal rawatina kon capitale bu Sénégal ngir rek ñu mën a amal kon seen ndog ci anam gu mucc ayib Youssouf Konté. weeru koor gi di dem ñuy nemmeeku ay jëf yu baax fii ci Sénégal ci alxamis bi nag. KFC moo amal ay joxe ndogu fii ci rond-point école Dior. waaw lii de moom dafa nekk loo xamante ne du lu bees ci kër gu mag bi nga xamante ne moom mooñ KFC muy Sedima chaque année bu yàlla defee ñu dugg ci weeru koor dañuy génne lépp li nga xamante ne moom la ñuy jaay année bi yëpp distribuer ko ci ay bërëb yu bëri ren ñu décider à travers suñu franchise bi KFC. suñu produit phare muy ginaar yi ñuy lakk ñu distribuer ko sur 3 grands ronds-points yi nga xamante ne dañ ko tànn fii ci biir Ndakaaru distribuer plus de 3000 plats. waxtu ndogu di jege si ay nit yu bëri daw wutali rond-point bi ñi nga xam ne nag jot nañ cee am ñu ngi rafetlu initiative bi nga xam ne KFC amal na ko. xanaa di ko rafetlu rek franchement rafet na trop parce que su ngeen ñu ko joxul woon dañuy dem feneen di ko jëndi rek.
te xam nga jaaykata ndox amul xaalis pour mu jënd ndogg chaque jour day diis daal. ok waaw dama liggéeyoon xam nga romb nii gis gars yi séddale ni ma ne xaaral ma jaar quoi jël sama wàll man tamit ok comme koor la ñëpp ko bokk ma xam ne lu baax la rek ma ne naa waa ci jël loolu rek la voilà di ko rafetlu trop am na solo tamit. KFC bég lool ci ay client am tax mu amal ndogu bi ngir gërëm leen. liñ ci jublu nag du leneen lu dul vraiment delloo njukkal suñu clientèle et en même temps wan nit ñi lan mooy produit KFC poulet KFC nan lay mel lan lay saf ak ñoom seen daal. Youssouf Konté Souleymane Diallo jërë ngeen jëf mbokk yi gërëm nañu leen lu baax ci ànd beeg ñun ci ITV loolee laf laaj xabaaru marax yi gërëm ñëpp ñu ci jàpp ba lépp yem rédaction bi jox leen dig daje 19h45 ci yaatal ci kàllaama tubaab ak Ousmane Monique Sagna bu leen fàtte seen grand rendez-vous iftar ak Boubacar Diallo ak Imam Birame Pouy 22h30 bu ca landee jërë ngeen jëf ñoon ak jàmm ñu fanaan jàmm ak ndogu jàmm ci ITV.